asalaamaaleykum dal leen jàmm ci seen xibaar yi bitim réew ci seen bii di gis-gis international xibaar yi dañu koy doore foofee ca réewum Russie ak njiitum réew ma Vladimir Poutine moom daal dinay rek xamle ni daal xaaj bu njëkk bi ci atum 2023 réewum Russie koom-koom ma fa amoon daal dinay rek wàññeeku li ko waral nag moom Poutine nee na rek du lenn lu dul sanction yi nga xam ne rek occidentaux yi ñi ngi koy teg ci réewum Russie ci wàllum pétrole bi ak gaz waaye moom Vladimir Poutine ma ngay rek dalal bu baax a baax xelum waa réew ma ci ni daal ñaareelu xaajum at mi lépp lu ñu ñàkkoon rek ci xaaj bu njëkk bi daañu rek amaat lu ko ëpp njiitum réewum France di Emmanuel Macron tukkeem bu njëkk ca réewum Hollande daal dina koy rek amal niki démb ci talaata ji ginnaaw bi mu jógee ci réewum Siin mu nekk garam gu njëkk ca foofa ca Hollande depuis atum l'an 2000 nag bii mooy njëlbeenug yoon président wu France teg tànkam foofa ca réewum Hollande chef de service sécurité bu réewum Russie moom daal dinay rek joxoñ baaraamu tuuma réewum Ukraine ak occidentaux yi ndax kat nee na daal jamono yi campagne de diabolisation bu métti ci la ñu nekk ngir rek jaxase armée bu Russie ak njiitul dirigeant yi ak population bu réew ma ba tey ñoom waa Russie ñi ngi rek artu ñii di waa Moldavie ci jige gi nga xam ne rek ñi ngi koy jige OTAN ndax kat bu ñu moytuwulee seen xaritoo googu dina leen rek yóbbu ci ak guuta goo xam ne duñu xam fa mu leen di jëmee mu mel ni sax jooju wax ci la rek numéro 2 bu OTAN dikki topp ca secrétaire général ba mel ni rek kuy dalal xelum waa Moldavie ci ni daal saa bu ñu soxlaa OTAN dimbali leen ci wàllum sécurité daañu leen ci dimbali kii nag di président bu Moldavie daal dinay rek génn niki démb ci talaata ji di xam leen ni daal ñi ëpp ca seen réew mooma di Moldavie la ñuy sàkku rek mooy mandu gi nga xam ni moom la réew ma mandu woon tamu rek nekk ci seen constitution bi mandu googa daal nañu ko woyle bañ a bokk OTAN bañ a bokk it faneen porte parole bu ministre de la défense bu réewum Russie moom daal dinay rek xam leen ni ñii di Wagner yi di groupe armée bu privé bi jàppale waa Russie jamono yi daal seen troupe force yi ñoom Russie ñi ngi leen di jàppale bu baax a baax ca xeex ba am foofa ca Bakhmout daal dina rek xam leen ni sax seenub xeex ak Ukraine bi mu tàmbalee ak léegi ñoom waa Russie daal dinañuy yàqal Ukraine lu toll ci 406 avions ak 226 hélicoptères ak 415 missiles système anti-aérien ak 8626 SAR ak 1079 lance-roquettes yàqal nañu leen it ay véhicules blindés lu toll ci 9426 véhicules militaires spéciaux ak yeneen yoo xam ne sax bari na lool kii nag di njiitul Wagner yi daal dinay rek def ab vidéo di ca xamle ni daal foofa ca Bakhmout daal dinañuy nangu lu toll ci 80% ca dëkk ba ministre de la défense bu Ukraine nag ma ngay sàkku rek ndimbal ci pilote yi nga xam ni mën nañoo dawal ay avion F-16 yi nga xam ni daal américains yi ak occidentaux yi dégg nañu ko waa Ukraine kon daal pilote yi nga xam ni mën nañoo dawal ay avion F-6 jamono yi ñi ngi leen di tàllal loxo ngir rek ñu ñëw jàppale leen ci seen bile xeex ñii nag di américains yi ñoom daal dafa mel ni rek pare guñu ngir jox ay avion F-16 ñii di waa Ukraine waaye nag dafa mel ni Amérique moom yàgg naa wax ni du def lii ba noppi wëlbatiku daal di koy def fee ca États-Unis document secret yi fa rek rëcc génn ba jur fa coow daal dañu caa wax ni njiitum réewum Égypte dafa rek bëggoon a jël lu toll ci 40 000 missiles yoo xam ne da koy def ci secret ngir jàppale ko réewum Russie waaye daal loolu moom waa Russie daal dinañu koy weddi ba mu set ñii nag di waa Égypte ñoom it daal dinañu xamle ni daal wax jooju dara amu ci ñii di waa Amérique lu jiitu li sax doon nañu rek artu journaliste yi ngir rek ñu tey ci mbirum yooyu la document ngir bañ cee joxe ay xibaar yu wérul premier ministre bu Ukraine nag daal dinay rek xamle ni daal ñoom waa Ukraine seeni soldat ci biir lii di été bi ñi ngi ci rek waaja amal ab contre offensif ci kaw armée bu Russie am na nag benn journal bu ñuy wax Guardian nekk foofa ca Angleterre daal dinañuy bind rek ni daal document yi nga xam ni moo fiwte foofa ca Amérique ñoom américains yi doon nañ ca rek artu waa Ukraine di leen xamal ni daal jamono yi bu ñu defee ab contre attaque ci waa Russie boo moytuwul daañu ci amee échec maanaam ak nërmeelu jire wax nag ñoom waa États-Unis ñu ni daal fi ñu ko tekk moo di ni jamono yi waa Ukraine amuñu ay matériel yu doy ak limub soldat yu takk yu mën a amal ab contre attaque ci Russie fii la ñuy yem ak yéen ci seen xibaar yi bitim réew di leen ñaan ngeen wéy di abonné ci gis-gis international di aimer vidéo yi di ko partager waaye it di joxe seeni xalaat ci commentaire yi di leen ñaanal jàmm ak tawfeex sutura ak teranga jaa ngeen jëf